Assalamualaikum bok internet yi nga xamanteni yeen ñu suivre ci sen télévision mag bi nga xamanteni ni moy ABS TV té ñu dalal leen ci sen spécial Coupe du Monde yi nga xamanteni ay plateau spécial lañ koy jagleel jëmele ko ci nga xamanteni ni moy équipe nationale du Sénégal ak yeen équipe bi nga xamanteni ni équipe nationale bu wala jogante ak ñoo té ji ma dalal ci ñaari ndaalal yo xamanteni ni ké doot leen présenter ci réew ku ci melni bi nga xamanteni moy Ablaye Seck ABS ñepp ngi koy ziar diko nuyu ni ak ki nga xamanteni ni moy suñu animateur bu mag bi nga xamanteni ni moy reporter lamb yi ku ne xamna ni lamb bu nexé wala lamb ñu dégg ko fu kay ci garage ak yi yeen ñepp mention spéciale pour mom tay ji malay del may bayyi ki nga xamanteni ni moy ABS mu nuyu ñi nga xamanteni ni moy internet yi buñu paré ñu jall ci nga xamanteni moy wa alaykum salam mam cheikh ma ngi ziar bu baax baax di ziar ki nga xamne mom la bokal plateau mu nek Serigne Babacar ma ngi koy ziar bu baax baax ma sha Allah mi def lu am solo ABS TV tamit di lay ziar tay nak nga indi ma ci football ma sha Allah mais nak man mom benen côté lay waxe wa insha Allah di ziar kep ko xam ya nga baye xel ABS TV di ziar wax suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aade yi di ziar aussi ñi nga xam tam ñoy tok di setan ñoo ñepp ñu ngi di nuyu nuyu ñi nga xam ñu nek ci ginaaw caméra ma sha Allah waaw yow mom lool lañ la fi soxla parce que liñ nane lu nek bokoy dugg dang koy jox ko xamanteni ko ko xam la parce que amana tay ji ñu bari nga genn di wax ci loolo tax ma daloko ci nga xamanteni moy sama plateau spécial Coupe du Monde mom dina leral lu ban li nga xamanteni ni nit ñang koy def ci erreur diko wax jëmele ko ci Coupe du Monde tay ji ma bayyi ki nga xamanteni moy Ababakar Sadiq mu nuyu ni nga xamanteni moy mbokk internet yi suñu bari ñu dugg ci débat assalamualaikum Ablaye ñu lay nuyu di nuyu ko bokk par sama waay ma ko xiar baax baax di nuyu bokk entertainer di nuyu wa Senegal gep di xiar ñep ci spécial Coupe du Monde ñi ngi xiar ñep dal di nuyu ñep wa jere jeuf Ababakar kon tay ji dañuy dugg rek li nga xamanteni ni l'essentiel bi ñu jëm ci li nga xamanteni ni moy Coupe du Monde waye bala ñoo dugg ci Coupe du Monde bi Ablaye Seck lan nga jangate Coupe du Monde ak lan la ci Senegal ak lan mo ci taxway wa rew waaw xam nga coupe du monde dafa nek lu am solo ndax da fay dajale equipe yep way da fay dajale dekk yep tam Senegal bok ci di ñaanal Senegal yalla yalla def mu yalla ko yalla def li nga xam mo gën ci mom ndax nit bokay ñaanal ngoy ñaanal li nga xam mo gën ci mom bu nekké mo gën ci mom yalla ngi ko yalla defat tamit ma sha Allah gën coupe du monde bi aussi tamit ñepp ñu ngi gën di wax tamit di wax ki moy gagné wala ki moy gagné way ni nga xam mo gëna am solo ki gagné rek yalla mo xam kan moy gagné suba bu nekké Sénégal day gagné suba yalla xam na bu nekké Sénégal day jël coupe du monde bi yalla wax nako kon ñi nga xam ni manam ñoy jënd di wax wax Sénégal li ak Sénégal la man li nga xam mom la ñu wax dañ ñaanal Sénégal mo fu solo que ay Sénégal ding day gagné wax Sénégal day doot poser wat question fofu li nga xamanteni ni mom la serigne bi nga xamanteni moy Karamba waxone mu tombé ak li nga xamanteni mom lañ do Sénégal té tay gi Sénégalais yu bari yi nga xamanteni ni ño nek ci réew gëm nañ ko ba taxona Karamba lañ lay déglu ngir mu wax est ce que faté ñu Yalla ci digënté bi xam nga rek lepp lu am Yalla la Yalla mo lepp lu am Yalla la tay bu na wax ni Sénégal dañ koy dool 2-0 fan mu tombé lool day am ñu wax yi Ablaye wax na mo waxon Sénégal lay do 2-0 kon légui mom lañuy déglu est-ce que Sénégal lay doul Qatar wa du ko doul wa mais xam nga Sénégal ñun maam suñu ñun maam ñun duñu xalaat ñun kenn day wax ñu gëm la kenn da fay nekk ci TikTok bi di wax lu ko neex fa lool tombé yalla nak mëna jey nit comme defon Firawna jey ko ba Firawna jeyé ko fokk ni mom mo gën ñëpp mais yalla mëna def lool maam ci wax fa bu tombé nga fokk ni yow ya mën ñëpp mais nak manam man koku wéddu ma xam xamam ndaxte yalla ku nek amna lo xamni mayna lako question est ce que lolou du jaamu xereum nga xamni magni baxi ñu ñuko don maytu lo ci li nga xam mooy du jaam xam nga manam bo xolé magni di nga xamni mom lañuy ñaané moy alcorane karim magni fi nekkon wi cheikh ahmadou bamba cheikh sidi haji malik ma buñ kunte ak magni nga xamni fi nekkon len lañ leen gëmon moy alcorane ak sunna mais legui ñun dañu jël leneen lo xamni bokk alcorane ak sunna te lolou ku ko def rek dafa xaram lol kep kuko def da nga dafa kharam boy ñaan da nga ñaan inshallah bu nekké neex na yalla da fay am bu neexul yalla du am nga am na ño xam dañuy wax bu neexé yalla da fay am bu neexul yalla da fay am ana yalla yeen ci yalla musul kon ñom lo leen gëm nga ne man julit la te bok na ci ben keul diine ngay wax bu neexé yalla da fay am bu neexul yalla day am
ana yalla nan tout cela kon nañu xol lan ngeen xol nak lañuy waxe nañu xol manam lepp luñuy def nañ ci bolé inshallah bu nexe yalla bu nexul yalla du am mais ñun leg no gëm xala bu ñuur ñun sénégalais nit day wax ñu gëm la tay babakar day genn am geste bu mu def ñepp gëm ko né yow ya fi nek ya fi nek ya fi nek te fekk li neeku fi kenn ak mo fi nek moy yalla lepp lu am yalla moko moko dogal te yalla tudun na sa holand day do sénégal yagna tudun nako bi yag ñun ñofu nek di wax la di wax mais ni gëna am solo moy nañ ñaanal sénégal mais nit ñi ba leg dañuy def nit ngir sen intérêt bop ngir sen bop kessé ngir am lo xamni mom lañ ci bëgg bëgg am ngir dem voyage wala am ci xaaris wala am ci lenen lool kessé motax ñuy wax est ce que lolu jottu ma la poser fof benn question ndax bu fekke gis nañ li nga xamanteni ni moy suma djumul bisu ngone moko don def benn émission confrontation de STV mu dalalon ci ki nga xamanteni moy Kunkande ak yenen ñaari mara tay ji bi ñewé dañu taxone ñom ño mën ñom ño gis koro me jep dañu dugg ci bir xamni ñi dañuy foy sénégalais ki mu ngi jël benn micé xom micé la jël tek ci cigarette xom lu def ci bir bam koy tox kenen ki mu ngi jël ni damay tal ndox mi tol da tal takku mu jël benn dom buy four la def jël xom diko def muy wër ci ndox mi kenen ki nan damay yok ay awrak ñoy yoy est ce que ñu ngi baye xel yalla lan nga ci deng nit ñi ak julli nga xamanteni ñoy lay sétat parce que ñu bari xamuñu amna yo xamanteni jaamu xërem la amna yo xam murtad la yan nga leen ni denk ñom julit ñi nga xamanteni ñoy gëm lool ak ñokay baye xel ñoo do leen denk xam nga yalla da wax alquran karim fa'alun lima yurid man yalla luma neex moy am luma neex moy am ndax yalla mo nek moyul nguur gi waye nak ñun sénégalais ñoo bëgg manam ko xam day tok di ñi nak bëggu ñu koy wax deug te ablay bi wax deug kenn duko deug wax ki dafa bari wax wa kira mais ki nga xam dafa tok di woné ay tiaxan koku lañu gëna fonk koku lañu gëna gëm sénégal gëmuñu bëggu ñu yalla néna wal jonti bi néna wal cheikh ahmed bamou néna wal cheikh sidi haïsma néna ñom lañ lañu gëm tiaxan kessé te xam nañ manam diiw mi da fay tiaxan ñu top ko ci tiaxan dikoy jey ba diiw jeyeku mais nit bu togué né damay xal geej gi ak xal geej du mu met ñan dama koy def yenti yalla bu salak moko fi def te mom lek moko fi def du kenen ngene dama koy def ñepp tok dikoy sétane ñepp dikoy jey ñepp di wajal bis bi ñun kon li ñu mën conscience na am est ce que ñu xalat ñu parce que ñun bëggu ñu ni ko xam def ñi wax deug bëggu ñu deug bëggu ñu deug ay tiaxal kess rek mën bëgg deug xam nga lu wax ci ñoo ban ay la suñu borom indi ci li nga xamanteni ñoy gëm neen te deug ne fi mais yalla ma lool bu naka class ci nafik parce que yalla fi iza ja'aka munafihun halu nashhadu innaka la rasulullah parce que nafik day ñew ci yoonte dikay gëm lo yoonte yow lañ gëm te gëm ni yoonte bi gëm ni yoonte seen xelum lañ gëm te yalla dafa ne khud ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'buduna ma a'budtum wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinakum waliy din ila yalla wax mune yow ci sayyidna wax waxal yefeeri man duma jamm li nga xam mom ngeen di jamm ndax yefeeri ay xelum lañuy jamm ñom manam no bëggu sayyidna ahmed jamm seen xërem ñom jamm yalla sayyidna muhammad yalla de ko det bu ko nangude lakum dinakum waliy din na nga yëm sa diine ñom ñëm ak seen diine kon ñun manam tay manam waxe judit nga bolé ci lén rek amana do judit parce que lu ëpp solo bi moy nga gëm yalla jittal yalla nga xam lu yalla lu am suba yalla mais yow yaay tok di wax li nga xam moy am suba est ce que diga fekk suba est ce que sénégal day do suba xamoo da ngay wax rek li nga xam ni mom mo la neex parce que li neex mo yow micro ni di wax lu wa neex mo fi am tay journaliste bari nañu shit bari nañu kon ni ki nga xam mu ngi wax ci xew suba na xol na xalat bu baakha bax lan lay wax lolou amna solo lolou waaw lolou la am solo la kon yene ni nga xamanteni yene ay julit gem yalla gem alquran diko pratiquer gem len ni la won demut yaay xerem tay ji ñu ngi koy soppi diko transformer diko def lenen dañu ko sol moy li nga xamanteni ni mom la nit ñi di genn diko wax ay diw moy gagner suba diw moy dan suba diw nangam la xew suba suñu borom mo xam te lolou ku ko gem jappal ni murtad nga genn nga ci diine waxtu wo nga koy gem boko tubul delu wat ci dina nekuto ab julit ab yefer nga kon ngeen ko baye xel bu baakha mais ababakar yow damay dugg ak yow ci nga xamanteni ni moy coupe du monde maxi biñu dem suba muy contre qatar lan nga ci gis lan la senegal wara yok lan la senegal wara defat pour ki bi gëna développé ay mari suba sama gis moy ñu yok jom d'abord jom
bu neul ci nit rek ne dara neul ci yow tay am jëm ba bare deuxième ma ñu gëm ni équipe bi ndëjël équipe la do équipe bu ndaw amul ci aduna la ne coupe du monde kon équipe bi fi mënd ko rek du mënon lu d'abord ñam gëm gëm bi full lack fighter won ne ko ñola gëna bëgg li ñu sax li ñoo soxla wala équipe bi da ngay dik jox lim mom moy nga deggu diglu ko 5 mètres xol lu mindi bu indiwul dara bu yengul fenn nga attaque dem ci ko d'abord ñu am nañu respecté suñu bop ñun sénégalais ba paré indi discipline ñafa nek ñu wone yar ak tégg ñi ñi ne fi tamit ñu wone yar ak tégg yaakaarna buñ ko défé yalla mënu ñu dimbal dañu am ndam yar ak tégg dal nga xamni mu su buñ ko né suñu borom daan défal ndam inshallah rabbi wa inshallah rabbi dañ fay togaat di bay war xel né lan nga gis ni suba sénégal war na ko yok ci li nga xamanteni ni moy attaque pour ñuy duggal bi nga xamanteni ni mom la sénégal yépp di réclamer pour l'instant parce que né les sénégalais dafa am problème bi jëmna ji sénégal bi légi yow lan nga gis ni mom lañ wara yok kan ma wara démarrer est ce que Limane Diaw suba warna mëna démarrer match bi wala Crépin Diatta moy xaar wala Ismaël Assar lan nga gis pour suba Limane Diaw dé démarrer Moussa Ndiaye bi nga xamanteni ni aussi jël nañ ko indi ko momit lan moy position suba dafa wara démarrer wala deuxième mi-temps la wone wa xam na suba sama xaar bu gatt Aline Cissé soxla wu ko téebal bi ci kaw kuy duggal lañ soxla suba bi lañ soxla bi soxla wu ay Crépin Diatta téebal bi di xaar équipe bi noppal dede suba day indi liñ tataak bo xamni lu teggu sen tangu ñu dool ko comme Limane Ndiaye comme boy bi dekk Saint-Louis bi Ismaïla Sarr ta suba kuñ mënu tek ci kaw na nga gëm ni ñun dañoo wara gagner ba paré gis ni nak nit mom suma def émission da gëw mako bu yow tok suñu kër xaar jéggum def ciébu den maani te dina raw dañu waxon deug aduna non la quoi bu la classé da ngay gëm ni man mi ñi indi té dama wara dara affaire nak personnellement ya nga gëm nit ki li ngay c'est le travail pay li nga gëm rek la yalla fay motivation la suba liñ tataak bi la wax liñ tataak bi kuñ ci tek yeen ak may deg kuñ ci tek ngir yalla ak yoonte bi ak Seydou Touba fexel yow nga wone sa bop fokk dama fay poser wat dal question nga xam ko gis nañ ni Senegal bu len basé woni ci ñun ñi dem ay xalé lañ mësu ñu dem coupe du monde tay gis na Espagne dem te bo xolé équipe bi yépp ay xalé yu ndaw lañ da naka ñu ci bari sen première mondiale lañ zéro te dem 7-0 lañ door motivation bobu nga Espagne am lañuy xaar ci équipe nationale démé wala dét wa Alain Cissé bu jappé ni xalé yi ñu do wara am coupe du monde du dem xalé ya nga ci Ligue des Champions xalé ya nga ci championnat mo bu niveau coupe du monde xalé ya nga ci championnat fa mo bu niveau coupe du monde coupe du monde équipe bu lay deux même pas 5 jours ngay préparer amul ay 6e da lo xam dem jom di mo ko no wala xam nga nak la na waxuñu mu def équipe bi ay xalé ni indi xalé yi par ben ku ci ne li nga def ku ci kum ci xelam yaakaar ne ki bu koy detay ci kaw mën nañu apporter dara da ko indi mom moy deg bi mën nañ deg ta olof nañ ken bul joxal bop rek la ni ñu li wax ni yop su xaar li wax way def ñe des heures mom mako jël kon dañ koy ñaan diko ñaanal yalla defal ko ndam na fexé xalé yi mu wax leen ni kep ku ñu indi rek da wara jox ndax kiñ tek ci baam bi mu kenn mënul kenn ay suba daal engagement mooy gagné ma suba waaw loolu ñu ko déggee mooy pour Sénégal gagné suba yéen mbokk internet di dañoo war a jàpp ni Sénégal moom man ci coupe du monde bi pour mu jëli coupe du monde bi expérience boobu la war a doxee esprit boobu la war a installé ci xelam pour mën a dem jëli ji coupe du monde bi dañ jàpp ni moo mën ñëpp waaw pour bu fekkee bëgg na li nga xamanteni mooy coupe du monde bi dañuy dellusiwaat ci oustaz jamono ji yàqu jamono yi nga xamanteni ñu ngi koy gis dang koy gis ci li nga xamanteni moy jeune ci lepp ban motivation nga ñu mëna wax pour déllo wat dañ dina ndax tay ji comme sank rek ci point bi nekkon dañ ci duggal nit ñi gëmatuñ yalla 100%
gëmna yalla mo fi nek julit da mi wul wo yalla ni la yalla sun borom digdo ko bu ne la suba li moy am nit ni la suba li moy am da ngay bayyi wax yalla gëm wax nit koku lan moy problème ak lan la nga xamanteni mom lañ wara def ci xelam ak xolam xam nga ben gul gu bax dafa ni mam abdou aziz dabax ya nañ ko yalla fayal mu ne senegal gëm nañ yalla lolu mais wolu yalla mo ñu manki gëm nañ ko xam nañ yalla amna mais amuñu confiance ci yalla lolu mo ni yak té lu gëna am solo moy judi yaaka nahbudu wa iyyaka yalla yow la ñu gëm té yow lek dañuy ñaan bu ñu amé soxla ci yow la ñuy ñaan mais nga am soxla dem ci keneen ko xamni gëmul yalla mu ñaanal la ñaan ba japp nga nañ diw ya fi nek faté nga yalla té lolu bakkal la bu mak bo xamni yow sax yow mi ko def sax xamoko ndax ta bo démé ci nit ko xamni gëmul yalla mu ñaanal la lo xamni manam bolé wu ci yalla jitéwul yalla dafa am lu mu jital moy ay xërem yow nga gëm ko da nga bokane yalla parce que bu ñek ba loolu mu amone bokane yalla ay xërem ni ngon jamm di jamm na lu nekk ci aduna am ñu xam jant bi dañuy jamm am xam ay guuy dañuy jamm sunu mami ñek ya ño fi loolu mo fi amone di def lu nekk ci ay tiaxan loolu dag mo amal legui ni da ngay gis ko xamne ay borom jinéra te dug yalla xamne dug sax mous bay gis jinné ñu wax yeb ay soob la gëmu ci dara lool mu legi ndax kat ñoo bëri sénégal tiaxan kat ñoo fu bëri mais ñun ñi nga xamne manam ñun ñi nga xamne ñoo tok di sétane ñoo ci ñi bëtt xam nañ diiw mi day tiaxan de dang koy xam mais dañuy dem ci mom ne ko ñaanal ma parce que deg parce que wax na len lool am ñu fogg ni koku mo fi ne faté nañ yalla gëna ni yalla ci ñu bëtt kon koku mu ngi teunk say loxo and ak yow jëm ak yow sawara parce que ñu naw iblis la bok mais yow li nga xam mo pu solo moy lepp lay def nga jittal yalla da nga xoot yalla nga xamni yalla mo fi nek parce que gëm dafa am solo gëm moy dan li may def ni babakar mi nga xamni momay ñaanal te day ñaan ci yalla na gëm ñaan bi xam li day japp lool mo gën mais tay serigne mu na la ñaanal te ñaan bobu yow do ko gëm nga ne ah serigne bi xamul dara parce que yalla mo ñaan lu yalla mo ne yeen sama jamm bi day ñaan ma lay jox parce que yalla bëggul manam bëggul sax jamm tok ben journée te du ko ñaan yalla bëgg sax jour jamm du koy ñaan ñen sama jamm nga xam mom la gëna bëgg moy ki nga xam dafay yew dafa bay ba xaj guddi ba ñepp teud mu juk nafira koku lepp lu ma ñaan dina ko mbey wala fajal avant fajal di dugg bo mu ñaané ma may la parce que yalla nak ñay la ka fajal mo gën aduna ak li ci bir lool la yalla wax kon lan motax ñu mu ñoo jittal yalla xam yalla moy joxe te victoire yalla mu koy joxe defet yalla mo koy joxe te yalla bu ne Senegal bo jëf coupe du monde bu tassé Espagne Senegal day dool Espagne donte Espagne ma sha Allah c'est l'équipe bu bax na lool mais yalla bu dëgal ni ko Senegal day dool Espagne final day am do la do ndax gis nañ ni coupe d'Afrique bi nga xamanteni mom lañ jël ni Senegal débuté won mën ta gagner ben match wa légui tay fil amérique li gëna na dem Senegal di gëna baax di gëna yé ci kaw di gëna mënd xam nga yalla wuy defal day mel lu yak gaay di ah diw mi xamul mais ñun xam nga tay ma nga dégg ku nek ni gaay di xass Aliou Cissé té luy bon mo fi indi coupe d'Afrique mo fi nekkon daw dem jëri coupe d'Afrique indi ko Senegal jum na ben jumté nañ ko baax mu ko xass dañ ko encourager mais ñun légui bu ñun di fat nañ dem tay rek lañ xam ñepp ñu ngi xass Aliou Cissé ko gis xawul dekk day fa sa nga dégg sax ñu wax ju tégin dibalé ko ci mom té jambal la jambal xam nga yon équipe ak coupe du monde yi nga xam mo fi nek stress bi yépp ku nek di wax classe ba xam nga Sénégal 12 millions de courses mo fi nek ku nek am nga sa classement waaw ku nek am nga sa classement mais kon nañ ko bayyi bu diggé ak conscience am waaw ci équipe nationale nak motax mais lol d'accord mais comme que mom lañ fi tek nañ ko bayyi bu diggé nañ ko bayyi bu diggé ak xalam bayyi ko bu tok xol lu bax mo xam na lu bax xam na lu bon bu nekké tay ñi wax Idrissa Ndiaye bu nekké mom mo lo gérer jé bu nekké Moussa Ndiaye mo lo gérer jé bu nekké kenen ak kenen mo lo gérer koku dafay jé nañ ko bayyi conscience am rek xam na lu muy def mais tam nak moytu di zone yi nga xam tamit amuñu manam jiwuñu seen club bu leen di duggal lolu noko moytu bu baaxa baax lolu la sénégalais di gëna réclamer ci liñ nek ki amul temps de jeu ci clubam ñepp xam nañu amul temps de jeu nga bayyi ki nga xamanteni ci baawi amna temps de jeu nga wul bëtt duul ko ñom lolu lañ gëna naqarlu ci li nga xamanteni moy Aliou Cissé man nak doon wax tay ji mu ngi xamna ni mu ngi sétane lan nga ko koy waxe am man tam nekuma espoir en football mais amna tay damay sétane football xamna lu baax xamna lu bon mais tay bo xolé match bi passé attaquant bi nga xam mu dug moy Bama Dieng
ma jé xam nga amul temps de jeu si fi nga xam ni fof la nek tay mëno na duggal kenen kudul bama jé wa famala mu ngi fa mu duggal ko wa mu duggal Imane Ndiaye xam nga ni Imane Ndiaye ma ci passé du jeuul nako duggal joxo sansam parce que jeune la mën nako te gëm na ni dina mëna remplacer Sadio Mané ndax Sadio Mané mo nekkon suñu point fort ñun Sénégal wa kon comme que Sadio Mané nekk fi yalla dafa comme que yalla boy dogal comme que dafa xawa bérécé légui mom da duggal Imane Ndiaye joxo sansam ñu xoot comme que Sénégal ñu koy wax nako duggal ñu xoot bu nekké kok mëna remplacer Sadio Mané ñu xam ni jour bi ngon sen mo ngi ni ki Imane Ndiaye la baxna bu nekké Habib Diallo ñu xam Habib Diallo nekké keneen mu na def lool da jox jeudi sen sens wa te gema baye baye touti sin tok ci baye parce que basi pas xamona doy walo 18 ans basi dial pabe ko ci gaay ñep xam nañ ko ni pabe mo jé ne sa ci ak ko yaté machallah bu jambal la bu jé pass bu mag mais yalla dafa dogal dafa bérésé mais yalla ko yalla yëkëti vite fait mu ñëwaat ndax soxla nañ ko abdou dial na xawma nak est ce que dina football am dit parce que mom tamit dafa xawon bérésé bérésé yow yalla na graw mom ak pa abou sissé mom tam jambal la kon manam am nañ équipe bo kon na al ci jema yekati jeune yi rek jox lañu sen sens yalla defal ñu jamm inshallah comme ni ngeen ko déggé man nañu gagner coupe du monde am nañ équipe bi am nañ effectif bi manam li ci dess moy def ko ci signé xel gëm ni li dañ ko jëli amuñu kuñ ci ni la amuñu ko xamanteni dañ dajé ak yow di duté yow naan dañ la yobu seri dañ lay japp lapp la lapp yi metti jël coupe du monde indi yow bu way wax li nga xamanteni mo korok changement bi nga xamni al ci def nako korok est ce que sénégal solo won centre mbeuk mu duwol won famari djéju mom tay bi mëna mbeuk balé muy dugg mo gën parce que ku ne xamni bamba jé time dafa xawa wacc tuti waaw lay mal xam nga wax na ko ci yeen émission yi korop bamba jé da nga wax nak ñun waxuna pour contre ko wara dara dañu joxe suñu xalaat duñu sé am football dëkk di ay sénégalais tamit parce que football la ba mais temps de jeu parce que tuba ñu xam wa léna bamba jé korop entraîne amul bénn ndël indilun dara non xam deug bamba jey korok gis nga défense wu ak yi bi lim tuddu défense korok bi ay défenseur de taille lañ fa nga indi ko xam daléni solo est ce que nek visine korok ta munte solo ay Van Dijk famara djidou mi ci bawé dama oustad pardon ngani est ce que oustad etoy ngani ok legui lima la mana xam Virginie ah ok nena li tax est ce que Virginie ma nek djegi mo tax bamba djé mu tawone yima wa batay ma lay gaay di wax lool waxe bu yiss ba famara djidou man bok sama xalaat korop yoon la mudi bo am diallo convaincre ko indi ko ndax nena xawma alinci ay xaaram la mom da bari xaaram xel me ko rek waye famara djéju bo gëné bouladjé rek gënal fa duggal famara djéju ñu xol comme niko sa waxé nak né baye xalé tout den jox len sens ndax xalé moy doni magal la sa yamané bu ñu waxé ba parta ñaanu ko ñun sénégal du ñu gor dafa na ci lolé dal koy ñaanal yalla yekiti ko ci jamm mu delu wat ci jamm xam nañ li neexugo bu sey ndoy bu ko ñun ndax li elage yo rek saay ma nak ken ko bëgg Sénégal kon nak yalla moy joxe nat yalla ko yalla yekiti cheikh ko yalla ma ngi deg dafa blessé xawma jog na am jogul waxna ko émission yi mention spéciale Sénégal kep nangul nañ ko ak bëggam Aliou Cissé nak dal lay ñaan ay Sénégal xalé yi jox leen sen sens xalé yi jox leen sen sens xalé buñ jox sens nak wax na ko émission yi passé na gor gorlu nga xamni limay may ci mu tok fi mako def émission bi ngay def bo togué sen kër kété ni dama émission lay def day jall du dem da ngay def gëm gëm bi kon xalé nak ñu leen di ñaanal suba yalla sa borom def ndam te tamit ñi xam ñu ne ci TikTok bi di ñaan ku ci ne fekke dama am sey bi yoy wax nga teeku solo ñu sa sey ñun sa amul soxla kun ñaan tay al tax ñu gëj
ñi ngi yaq réew lolu baaxul nañ ñepp japp comme xawma ko ki ki ñu tuddu sax Touba lay fatte ki dekk Karamba li wax dem siarna dem ci guddi d'accord na ma ngi ñaan na def lu yalla may ñu yapp ni ñepp yam fofu commencé andak conscience ndax waxa ñaan nak amul lo xam da yaq réew te Sénégal rek lañ ñu gis bo rewé ka kamero ni ko du rek té yalla xam bëdd won seen dëkk do dégg dara do dégg ben sëriñ Gambie gi ba fi ya jaam nek équipe bi football do dégg ben sëriñ bi wax kon nañu resé suñu bop nañu dimbali té yalla tax ku mëna ñaan té yalla tax yow mi bo ñaané kene xamul buy naw Abdoulaye bu ñaané kene xamul buy naw kamera maani jigina bu ñaané xam kene xamul kuy naw yalla rek mo xam kon nak yalla yalla defal jamm yalla defal ni ndam suba inshallah ndam na séddu guy ndam nak ñom sé wala bok ñu bu ko gëmé ñu supporter té gëmu ñu ko dañuy ñibisi ñom ñu ko gëm andak fulla ak faara yalla defal ndam ma tagato wala sa kaddu wa te kaddu kaddu gu mujjé moy du wax lu Sénégal gëpp na ñaar équipe bisu ba na ñëpp la mak ak ndaw ku ne ba mëna jënd ndox mu sédd saraxaw ci ñoon ndox mu sédd bo mëna jënd soob saraxaw jël bo mëna togu la saraxaw togu la ndax ndam su ndam bu Sénégal ñibé ñun dañuy xey tok ci antélé rek ñu gis kenn équipe football dara jalo assalamu alaykum wa rahmatullah waaw comme ni ngi ko waxé rek lu rafet la lo xamanteni ni ba la ñu tejj faaw ñu waxtane ko ci suñu jambaay gi nga xamanteni ni tay absenté na ci coupe du monde bi ta mangi na ñu de trop muy Sadio Mané ki nga xamanteni ni dañuy wax rek formation spéciale amu lu mu defalul équipe nationale rayna bopam def na lu nek ngir équipe nationale tay ji nak mu wajjon coupe du monde bi wa yalla jaam pexem yalla ak dogalam tay ji yalla mo dogal ni Sadio Mané du bok ci compétition tay ji Abdoulaye ku melni koku Sénégal nan la ko wara fayé wa Sadio Mané mom damay wax ma sha Allah ndax té bo xolé di nga xamni mom la def pour Sénégal kën defuko fi bo xolé coupe d'Afrique bi pouessu manam dafa jay bakanam giir Sénégal dafa joxé bopam giir Sénégal tay motax tay Sénégal am coupe d'Afrique ndax té gis nañ sacrifice yi nga xamni mom lay def té bo xolé yi nga xamni mom lay def dëkkam tabax juma ndax te dala gënto ngand nga tabax juma nit ñi fay nek di jaamu yalla waye tamit nga tabax hôpital lo xamni am woon ci dëkk ba nga def ko ci dëkk ba ndax te képp ku nekk ci dëkk bëgg nga faju ndax te ku nekk ci dëkk di nga febal amna ño xamni yu joggé dëkk ba dëkk mu def ko ci dëkkam kon koku kenn amu fayam di yamul fofu mu jël lycée tabax ko pour xalé yi di jang wut xam xam ko lool ku ko def rek ko kenn amu fayam ak jëf yi nga xam deg na sag mois dafa yëkëti xaaliss jox ko wa dëkk ba mën manam ñi nga kël gu nek deg na kël gu nek lay jël xaaliss jox la kon geste yoy ku koy def nga xam ni ki nitu yalla la parce que bu ko neexon def comme yeneen nit ñi tay li nga xam mom lay fayé ku bu tabax sé ay kër def ci di tiaxan bo di fo du wut auto mais lu yëp def ko tax nga bon dedet bu nga nek footballeur nek nit ku baax comme Sadio Mané parce que Sadio Mané exemple la si jeunesse Sénégal ñëpp exemple la si ñëpp pas jour yëpp mais ci ñëpp la mais ma jox la ben question fofu ma poser la ben question parce que gis nañ ci équipe nationale duma tuddu tour mais ñëpp gis nañ ko sétane nañ vidéo mu nekk di def live en direct ay xalé yi ndaw diko wo mais lim leen jëk laaj moy ban année kiko doon wo ku jënk ban année nga jëk xam goor wala salma ku jënk wala salma ngir mom star bi mu doon dedet équipe nationale la nekk ci équipe nationale convoqué wuñu ko ñewul xolma lolu te Sadio Mané yalla xam na mom xamul sax jigen mu na wat lolu xamuko xamul tiaxat parce que mom len la xam moy man dañ ka yar ci diiné tay bo dem na deg na mom jamono yu nek Angleterre imam dafa khutba Sadio Mané khutba bin khutba bi def ko ci Sadio Mané ngir jikom ndax ta jikom way nit te ci nox menen kep ko la gën jikom wala gën kep ko la gën jikom wala gën te kep ko la mëna jappalé nit mo la gën tay bu ko neexul xol bopam mom kessé amna ci droit parce que xaysam la mais dedet dekkam la ñi ko xalat parce que si nox men neena ki nga xam mo bëgg dekkam ki nga xam fa bëgg dekkam kok tam kenn gënu ko gëm yalla parce que bëgg sa dekk ci gëm yalla la bok ties la am suma amé ties la ko indi mom dafa am jobu dekkam te dekkam village la nek dekk bu sori mais tay dekk bu ma sha Allah amna hôpital amna lycée amna lepp kon koku jambal bobu nga xamni mom la Sadio Mané nek kon ñun ñi ngi koy sante bu baaxa baax
ñu jël auto fi dem ba biir dëkkam def fa rek répondre wallahi inshallah lool bëgg na ko lool mo dinañ ko def dégg na tam mu ngi tabax stade ngir jeune xol lool xol mo lool kon kok manam ma sha Allah dafa nek exemple kon na jeune ñepp xol Sadio Mané si di nga xam mom lay def wa bu ñu xol nek jour yi kessé dé képp ko xam jeune nga nek Sénégal na nga xol Sadio Mané nga xamni ki loy kay la wa ma sha Allah diko ñaanal yalla ko yalla yëkëti té massi pa gis nako mo ngi tok mais kërëm ñepp mo ngi ci massi bi bo mo ba gaay def hymne national bi ma sha Allah kon koku madame kene amul fayam wa mais nak natou nak munta wessu mo yalla ko mu neex lay tek natou natou la nako santé yalla yalla mo tuddu won coupe du monde du ko féké wala du ci bok minu yalla kene munu ci dara kon ma sha Allah yalla ko yalla fay yalla ko yalla gëna jappalé ba lepp mu bëgg yalla defal ko ko inshallah ya tamit di ñaanal Sénégal yalla ko yalla may ndam inshallah yalla def mu qualifier yalla defal ko mu jël coupe bi yalla mën nako yalla ko yalla def waye tam di lay santat bu baakha bax di sant ki nga xam mom la bokal plateau mu nek Babacar mu def lu am solo AES TV liggey mu am solo def émission yi neex yo xamni gaay yu ngoy baye xel bu baakha bax yow mi nga xam tam ya mom export tam ma sha Allah ya ngi liggey bu am solo tam di sant nga xam ñoo nek ci ginaaw caméra yi ndax ta ñom ñoo tax gaay mu ñoo sétane parce que ñom buñ fayn caméra yi tay duñu genn kon ñom ay jambal dañu ngi lañ sant bu baakha bax muy ay sara ak ñaña ak pucho sama waji ma sha Allah mo sama monteur bi xamna wa mo ngi di sant bu baakha bax ma sha Allah bu sey ndjay bob jangé production ma sha Allah ngi sant bu baakha bax dikoy gëreum ma sha Allah kon fofu lay yewale cadeau yi rek di sant kep ko xam ya ngi baye xel ABS TV wala akhiru dawana alhamdulillah rabbil alamin jere jeuf oustad kon lolu fofu lañu jaare di tagato sank ni wax na ci Sadio Mané lolu lu bax la parce que dañ ni julit bokay séré ko ci nga xamanteni moy jikom te gis nañu Sadio Mané ba mi nek Liverpool aussi jaka yak juma yi mako daan balé te yalla suñu borom néna bo gisé nitu jaka nitu juma sédel ko ni ki ku manu la ki ku ragal yalla la ki ku gëm yalla la kon oustad fofu la xamé fofu la waxé ci ki nga xamanteni moy Sadio Mané kon dañ koy ñaanalat mu wër wër ak jamu ñewat rejoindre ñewat dikat yi li nga xamanteni moy équipe nationale bi waaw comme fofu lañu jaar di tagato di nuyu ki nga xamanteni ni moy ñaña ak réalisateur bi nga xamanteni mo nek ci ginnaw caméra bi di nuyu pocho bu baakha ba comme niko oustad waxe sank di nuyu Moussa Ndiaye ak wa kër gi yépp ñu ngi leen di bëgg di leen ziar lepp luñ fi wax nak lu jup ci yalla la yalla mo mat yalla mo matale waye lepp lu ci dëng tamit nañ ñu ko jéggal ta xamni matadi doom adama la fi lañuy yam ak yeen ci scène spéciale coupe du monde bi nga xamanteni ni moy am fi ci Qatar